في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul barke Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine mbokki jullit yi mbokki talibé yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi tey jii nag di bisub altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu muy rabbiwul awal atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi waaye war a tolloog le 24 octobre 2022 tey nag jéego yi Khidma 28 dafa am particularité ndax dañoo ñëw ci ki nga xam ne su ma yeboo ma ne moom mooy lépp ndax su amutoon Cheikh Ibrahima Fall du am te Cheikh Ibrahima Fall su amutoon jàmbaari lislaam ji kenn du ko xam bay jariñu ci moom muy Sëñ Tuubaa kon Sëñ Ahmadou Fall Rokhaya mii nga xam ne barabam moom ngeen di seen ci ginnaaw ñu jotaayoog magi murit yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci dëkk bi ñu sëtoo ci Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Mbacke Lo Baye Fall mi nga xam ne nee na lu mu mën a am rek doonu Baye Fall moo ko gënal ak mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoom lañ ci sëtoo sëñ bi tur bi sëñ Modou Ndiaye ñu leen di nuyu di leen siyaare Baye Talla moom moo fekkoog man ni sama wetu càmmoñ balaa ñoo sori rek dañuy jox Baye Mbacke mu léemul ñu jotaay bi bu ko defee yëkkatil ñu ay kaddu ñu soog a wëlbatiku nag ci Baye Talla bu ko defee moom mu sooboog ñun nag ci li nga xam ne moom mooy illay jotaay bi ñu ngi ci siyaare waale nag suñu kilifa docteur Balla Mbacke Mboup ngant moo ko tënk ñuy ñaan suñu borom dëpp ko kattan ci daraje Cheikh Ibrahima Fall wéral ko te yàggal ko te ñu ànd ak moom liggéey bi di siyaare sëñ Abdou Mboup mi nga xam ne mooy chauffeur bi nekkal ñu ci daamar gi waaye di siyaare sëñ Saliou Dieng mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di gone gu yaru te joxe cër kon Baye Mbacke bismillah ñu tàmbali liggéey bi barke Cheikh Ibrahima Fall comme mu def ñaan Baye Talla kon Baye Mbacke nee na nga def ñaan defal ñaan bismillah ñu def fatiha def falaxi ak naasi alam nasar ayatul kursi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall yal na yàlla sa borom bi liggéey bi yëpp yàlla na ko yàlla sa borom bi antu ci barke Sëñ Tuubaa yéen ñi si nekk di kii ci yoonu Maam Cheikh Ibra Fall itam yal na yàlla kattanal leen amiin yal na yàlla defal leen jàmm ni ngeen fu ngeen ko bëgg a yóbbu yéen ko xam ngeen yàlla àggal leen ngeen àggale ko fa ci jàmm barke Sëñ Tuubaa amiin bismillah mën nañ cee wax tuuti mën nuyu leen yéen gan ñi kenn ku ci nekk maa ngi koy nuyu ci turam ak ku santam di nuyu sama ñaar rek yi dend ak man di njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye nga xam ne bala ñoo wax lenn rek dañuy wax ne guddi bi gii ci la Serigne Touba ñëwoon Serigne Darou Assane Ndiaye fii ci Darou Ndiaye Njàmbur muy seen bis ñoom ñii nañ ko ci dugalaale ndax kat ku tudd Cheikh la tudd Serigne Darou ndax man dégg naa ci Serigne Mouhamadul Khayri Jaxate nee na Serigne Touba daawoo ñëpp mu toog am ku ko wax ay wax ne ko Cheikh Ibra daal way boo nga boole ko Sëñ Daaru Sëñ Daaru ànd ak Sëñ Tuubaa ñu dox ñaari jéego taxaw mu daal di ëpp noppam ba ca gémmiñam nga ca nopp ndey jar ba ne ko Cheikh Ibra Fall mii day am na lu ñuy wax nangam ak nangam mu ne waaw danaa waxtaan ak moom nee na mu nekk ba ñëpp ba ñu doxaat ñaari jéego mu ne ko Ibra mu xëcc maam Cheikh Ibra Fall moom Sëñ Daaru xëcc ko ne ko Ibra Fall am nga sañ-sañ ci Sëñ Tuubaa bu ci kenn amul lii ngay def daa ko ne mënewul waaye bon noonu laa koy defee bon dina jëm kanam bon la ca des mooy ak Baay Fall moom lu soxla lu dëggu la taarix mën na koo indi alxuraan mën na koo indi hadis mën na koo indi ndax ak Baay Fall du dara lu mooy borom pas-pas ku la ëpp pas rek ci yoon wi rek Baay Fall la te yoonu murid te fi indi Baye Fall ba kenn ku nekk tey am nga Baye Fall wallahi bon buñ fooyoo yoonu Baye Fall waaw man de maa ngi sant ci teew si gi ngeen teew fii danaa leen ci wax benn taarix rek ci jëmmi Cheikh Ibra ne nañ booba juróom-ñaari at la am ak juróom-ñaari weer bon ñetti weer a ko manqué woon juróom-ñetti at booba waa juróom wi ñu jóge njabi mu ñëw fii feebar ca atum test ba mu feebaree ñetti fan la am faatu ñu gas fële raay bi nekkoon
ñoom mën nañ la koo joxoñ. moom soxna Zeynab Ndiaye. déedéet. Amadou Rokhaya Fall. mu góor. Amadou Rokhaya Fall mii. Rokhaya Ndiaye ko jur. Touré Atumaan Fall la ganee adduna. Atumaan Fall mooy waajuram. waaye Cheikh la moom. ma ne na ko mandaxel ak Serigne Touba rek nit ki day toll foo xam ne daane ki la ko waajur jëriñ bari yàllaa koy jëriñ yàllaa koy yëkkati teg ko ci loxol nit noonu la Cheikh la def Serigne Touba noonu la Serigne Touba def Cheikh Ibrahima ba mu am li mu am ci yoonu Cheikhul Khadim Serigne Touba la ca des bañ ko gasalee bàmmeel ba fii Cheikh Ibrahima war fasu ga tax di daw di wër nit ñi naa leen fii ngeen koy bëgg a denc yoonu jàmbur lay doon ëllëg de cay yoor ba ñu julli takkusaan maami gàddaten mii bàyyi mu ndag jóob gembu ne fatet gembu nee nañu bàyyi maam salianta ayib jóg maam sayar mi jur Rokhaya Njaay mi jur Amadou Rokhaya mi fii la juddoo jóg ni leen déglu leen lii Ibra Fall di wax lii Ibra Fall wax la ñuy def ñu doog koo toxale fële indi denc ko fii te booba Baye Mbacke Cheikh Ibrahima Fall mi ngi toll ci war fas gattax waaw kon gone la booba ci suñu nopp juróom-ñaari at la am ak juróom-ñaari weer tàmbalee feeñal xar baax ñuy dem di dem ba yu bari mu defe ko fii ci Waqi bi waajurum wii nelawee ñu jël soxna Seynabou Ndiaye yóbbu ko Belel Diop jox ko Modou Alima Diop wali yu Njaambur mu am ca soxna Astu Diop defe naa ku baax ca kër Sëñ Daaru am na cëw cër ndax jur na fa ñu bari bon nañ dellu siwaat ci yoon wi ci njàngaleem Cheikh Ahmadul Khadim Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall te gëstu seenu yoon gëstu seeni tànk ñu daal di jël ba nga xamee ne jël na sëñ nee nañ sëñ daaroo ko ne Ibra Fall mu naa mun Ibra Fall mu ne ko soxna studio mi doon ma ko sëñ daaroo seen Njaay moo ko sëñ maam Cheikh Fall la ko yóbbu nee nañ ab ëmb la ngàbb ci loxom nday jooram ba dem ba sëñ daru mu teg ko ci loxom ne ko sëñ Touba la ko moo la ko rafatale moo la ko jox waaw te fekk na fay nit nee na kër ga dootu taq donga dootu xiif donga dootu mar donga dootu def dara loolu lépp jàngal nañ ma ci yoon wi la ca des mooy fii ngeen toog mooy Touba Njare Kër Sali waaw moom Njare Waqi ñoo bokki maam benn lañ ak Njare Xorondoom Njare Seer Njare Kër Mapenda Njare Dakar Njare Gambul ñoom ñëpp ñoo bokki maam ndax ñoo bokk Demba Njare ñii nga dendal nii dama ci wax tuuti rek ci taarix seen taal kii ci réew ma la ne bu nu mu pënte fu mu toll di ma woo bu ma ko wowutit mu di ma woo nuy fàttalikonte di jàppalante te liy jàppalante gi mooy di digli ci wàllu taalibe kenn ku nekk na ngay ànd ak sa morom ak la lay jariñ sa morom du alal pas-pas la bu nu bokk ci yoonu Cheikh Ahmadul Khadim Serigne Touba Serigne Touba nag li muy rëy moom ab dëkk la rek bu nekk fa mu ne waaye Cheikh Rafa la yoon wi wallaahi bala ngaa àgg ca dëkk ba nag da ngaa jaar ci Cheikh Ibra doog a dem ak ku mën a doon sa sëriñ nag wallaahi ak koo mën a yaakaar ci àddina laa la wax da nga jaar ci Cheikh Ibra doog a àgg ci Cheikh Ahmadul Khadim Serigne Touba fu fekkee mbirum jaamu yàlla dong la ci àddina wala wu ci mel ni sëñ Daaru Asan amul wallaahi amul ndax man sëñ Modou Khayri Jaxate jàngal na ma ci lu bare jàngal na ma ci sëñ lu bare nee na maam Cheikh Rafal ba muy ñëw ci Cheikh Ahmadul Khadim fanweer ak juróom-ñeent la fa fekk moo leen ñeent fukkeel ba mu leen ñeent fukkeel it ñu bari daw nañ ndax lañ fa doon wut sëñ Tuubaa romb na loola alxuraan yi kese yu àndu tëg dara sëñ Tuubaa jàngalewul loola yàlla wàcce wu ko fi ngir sëñ Tuubaa yàlla da koo wàcce ci jamono pour mu jëriñ nit ñi yàlla da koo wàcce pour mu ànd ak nit ñi jubbanti leen yàlla da koo wàcce ci jamono pour ñëpp xam kan mooy Cheikh Ahmadul Khadim xam ne amul morom xañ na ne ku xamul moom boo koy wax ne sëñ Tuubaa amul morom dana rëccal dënd ba bëgg ko sàkkal morom waaye ko sàkkal morom juum waaw ci kaw loolu maa ngi leen di gërëm yéen ñii fi teew ak lii ngeen fi teewee ki nga xam ne moo ko moom ba ca kë ca gën a tuuti yal na yàlla faj ayoom amiin amiin Baye Mbacke te rajo ba ak télévision ba yëpp yal na yokku ndax fii ngeen taxaw keroog bi nga xamee ne Sidi Gisee liggéey na barab bi ba mu àgg ñu ngi nii toog ci la liggéey jumaa jee ca Waqi Mara da koy wax toujours waaye bi ñu koy jébbali ji caabi it biñ jaaree ci sëñ Muntaxa sëñ Bass Abdou Khadre lanu booleel
nu ànd dem man ak moom ak sëñ Cheikh Bintou Fall ak Sidi Gisee ñu dem mbooloo lañ mu bari sëñ bi jox ma caabi ji xalifa général de Baye Fall sëñ Cheikh Jëmb ne ma ñëpp ko bokk ku dikk ubbil ko ba ca sëriñ cene ba ndey sëñ cene ba ak kii seen ñaari ndey bokk ndey ak baay sëñ cene ba fekk ma ca cene ba parce que sëñ cene ba ñëw na fii di siyaar mu siyaare ba noppi daf maa teg ba tegal benn audio bu Cheikh Rafal def booba moom keroo daanu naa waaw keroo man mbakkeloo daanu naa te it war na noo delluwaat del ci li ñu yàlla defal ci Cheikh Ibra Cheikh Ibra tax nu xamee Cheikh Ibra tax nu xam Cheikh Ibra tax nu jëf Cheikh Ibra tax nu ñeme wallahi ba murid boo fi dégg mu ne ñu ne la ku ko songu daanu ci Cheikh Ibra la bu dee Baye Fall rek ku ko songu daanu donc waxu mën ak Baye Fall buy foyee adduna du dem fenn waaye noonu yàlla dimbale ci lii nga xam ne nii mooy seen i tànk te ngeen dox ko kii tawax dégg seen ginnaaw naa leen ko joxoñ mu daaro sëy mooy bàyyi baara sëy ci war ak moom donc ma fi doon ànd ak maam Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra kat am naa ñuy dégg ñu wax naan jaar na fii def na nii waaye romb na foofa laan fekk kuy sàmm jur mu topp ci yow di la wàññil di ci see xool sëñ Tuubaa gis na ko sax waaye booba am na leneen lu mu nar sababu saayir rek di la wàññi la ko defal kii mu ne nga may seen nekkul ci lii wallahi ba mu yàgg mu di ko seet ci lamb yi fii muy ànd ak mu daaru sëy lamb ji ñu dëkk bu ñu wax teneem la mujj songoo mu futti yére yi so jox ko ne ko am mu daaru sëy téyelaat ma waaye man ki may bëreel est-ce que moom mën na maa daan kooku buddi maam Cheikh mënu koo yëkkati mu cëpp ne kii baye boo ñu bàyyi ko ndax lamb ji yim fi duggagun yëpp kenn mënu ko cee daan booba nag la génn bi muy jóge fii di dem wàq ji la jóge ndax waa belal bu ma saa dem duñu nangu mu dugg fa dañu dof la ca armel ya la mbaaroon belal gan ci belal jóob gii bu daan sàkketali maam Seyna bu Njaay wàq ji lay jóge bu demee nañu ne bii dëppum fi dugg ca mbaar ma la ca foofee la sàkketoon di fa fanaan di ànd ak maam mu daara sëy ma la wax nii Baye Mbacke baal ma teel la waxukaay gi ndax daa mel ne damaa bëgg nga gën koo jekku Baye Mbacke kon ñu déggee ci ne Cheikh Ibrahima Fall nekk na fi taxaw ay waajuram di leen liggéeyal ngir sàkku ngërëmul yàlla ci ñoom te boo gisee gula ko tedd gi waaw am na de te waajuram wii moo ko dimbale Cheikh Ibra ko dimbale loolu danaa ko wax ndax taalibe sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ku ñu wax Sidi Gise Diop moo defar barab bii xam naa ne du ma ne lu ci bari sama loxo la jaar dama ne lépp sama loxo la jaar waaye lu ci bari sama loxo la jaar maa ko taxaw di ko saytu ba liggéey bi àgg musuma cee soxla dërëm Sidi Gise ci boppam bi ñu waxee keroo ba noppi ci kanam kër sëñ Seex Jëmb daf ne ma buñ ko ñu wut bu ñu def leen bu ñu wut Baye Fall nañ jàpp ci Baye Mbacke Lo mi Baye Mbacke wax ji dafa am lu ma ci daaneel ndax Sidi Gise mi nga tudd ne moo yeesal barabu sëñ Ahmadou Fall Roxee bi liggéeyal ko yàlla nii mu ko def moo ne de ñun gëstu nañ ci téere yi wala boog ñu ne nangoon nañ ci Baye Mbay Ngiraan mu njaareem mu sëñ Mor Mbay Siise mu ne sëñ Musaa Ka bi mu tolloo ci tawat libbët bi mu ñëwee njaareem ku ñu wax Sidi Gise moo ko doon saytu ab docteur la woon kon kooku day daal duggaat fii rek Sidi Gise moom lañ tudd Sidi Gise Diop mii alhamdulilah baayam Ndar la jóge woon ànd ak sëñ Modou ànd ak sëñ Ablaye Fall Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall ñu nekk njaareem Sidi Gise juddu ñu tudd ko Sidi Gise Diop xam naa ko ëpp alal ci réew mi bariwul ndax dem na ba ca ndox ma mu toog ca kaw bato ba ne ndox mi la suñ Muntaxa soxla fii la dëggeer ñëpp gis nañ ko bon murit ay ca murit man ingénieur la loolu la wax waaye ay ca murit na ci ñëpp jóg barki démb dong la ma woo tabarkalla ne ma nag ma nuyul ma sëñ Mara nuyul ma waa dëkk bi sëñ bi nee na moom da ngeen fexe ba xamanteeg moom danaa fexe ba ngeen xamante moom nee na man njëfandaayu Cheikh Ibrahima Fall la lu jeex ma tàmbali leen wallaay Baye Mbacke wàllu télé moo xaw a xoromu te dañoo war a gestu ci sëñ Talla waaye fi nga nekk day naan gu yokku mar ndax xam nga magum Baye Fall man dama dul doyal ci ñoom léegi nag da nga ñuy dikkaatal ci jëmu ju tedd ji sëñ Ahmadou Fall Roxee soxna Zeynabou Ndiaye Cheikh Ibrahima Fall seen doom ji jommal adduna ba ci Mame Saliou Fall ba ci seen jigéen bu baax boobu ñu bokkaloon soxna Zeynabou Ndiaye
diggal ñu foofu rek ab doxantu rek ñu soog a gestu ci ba baytaal la. waaw maanaam. Cheikh Rafal moom. adduna sépp la jamal. bala may ñëw ci loolu dama lay wax ci diggante maam Alaaji Magi Njare mii ci waqee. Njare waqee. nga xam ne bi nit ñëpp waq gépp dajee. dañuy jàmbat Cheikh Ibra rek. naan Cheikh Rafal fu mu ne Cheikh Rafal gisuñu ko Cheikh Rafal nanga maam Alaaji Magi Njare ne fu mu ne dinaa ko indi. waaw bu ma ko indi wuti dinaa ko gis. gis na ko. fii la jóge wàqi dem njaareem kër Cheikh kër gu mag. laajte ko Cheikh Issa ne ko sëñ bi daa jàpp dalal ko ba sëñ bi noppi ca la mu jàpp sëñ bi woolu Cheikh Issa mu ñëw mu ne ko am nga gan de gu bàyyi koo njare wàqi mu ne gan gu bàyyi koo njare wàqi rek ay gan ndax Cheikh Ibra. waaw sëñ bi waa ko wax de. waaw gan gu bàyyi koo njare wàqi rek mooy gan ndax Cheikh Ibra. tey Cheikh Rafal. tey Cheikh Rafal rek ngay wax tey Cheikh Rafal. waaw tey Cheikh Rafal waaw tey Cheikh Rafal rek. nee na ñu daal di ko ne na ñëw ñu dalal ko Cheikh Ibra dalal Sëñ Tuubaa dalal ko. moom maam Magi Njare. mu ne fa ca yor-yor ba ñu julli takkusaan Cheikh Rafal ne jaleñ Cheikh Issa ne ko am nga gan de mu ne ko ganuk jàmm man de gan gu ma jaaxal du fi ñëw. ndax man ki ma jaaxaloon ma di ko wër ba gis ko. booba laa noppee jaaxle ci àddina muy Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa. wallahi. Sëñ Tuubaa daal di koy woolu mu ñëw toog. mu ne ko am nga gan mu ne ko gan gi mu ne gan gi mbokk la. waaw mbokk la de. mbokk la de. ndax xam nga sëñ Masamba Ndiaye ak Alaaji Magi Njare bokk ndey ak baay. sëñ Masamba Ndiaye moo doon jëwriñu Cheikh Rafal. balaa Cheikh Rafal def dara ne ak sëñ Masamba Ndiaye waqi. waaw waxal ak ñoom. nan seetluwaat Njare waqi nañ ko boole ci yëf yi. wallahi. mooy taarix bi. ba mu ko defee maam Magi Njare toog Serigne Touba toog Cheikh Rafal toog. mu ne ko gan gii de nee na yow lay seet si. mu ne bisimilah jàmm bon de gis na ma. mu daal di ko ne waaw lu doon say tànk mu ne ko Ibra Fall mii daal bokk yëpp ngi jàmbat te buñ sañoon dañ ko gis. bu ma sañoon it lay sama sañ-sañ te ma bëgg ko nu ànd. Cheikh Ibra Fall wax ko ci gémmiñam ne ko loolu faat na. waaw nañ koy wax. loolu moom faat na gis sëñ Tuubaa di dem ci kenn àndaat ak keneen di dem di ko fi bàyyi. faat na wallahi. nee na maam Magi Njare jëkk bu yàgg mu ne loolu de kenn mënu ci dara sëñ Tuubaa waajal ko jox ko xaalisum ngurdu bu bari. boo xam ne kenn du ko wax. ak i bagage yu bari. ne ko delloo wàqi alaaji cërub alaaji Malik nga. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر